Maanaam gars yi 2 minutes chrono Barthélémy Dias ba léegi xelum xale bàyyeegu ko ba léegi bu leen jàpp ni Barthélémy Dias summeeku ci mbedd mi di dóorante ay kurpañ ak boy yi bu leen jàpp ni jomb na ko jomb ko parce que boo gisee ay réaction nga xam ni kii ku ko jege woon ngeen am benn contact mu dóorante ak yow ay kurpañ ci digg mbedd mi te moom responsable la dafa am lu ñu ko dénk loo xam ni ma nga ca kanam jiite aw nit ñu bëree bëri war a wone aw yoon war a wane exemple war a def lu leer loo xam ne si même bu waxul nit ñi di gis muy jëf la ñuy xam ni lii ëpp leçon la ñu jaar cee jëf jëmi jëf mais li mu wane démb c'est irresponsable mooy mukallaf muy saaga ci am pénc saaga woo xam ni sa fépp lay àgg te dañuy koy denc ci internet bi ëllëg say doom ak say doomaat di ko gis say sët di ko gis nga xam ni seen papa biñ ko dénkee bi mu nekkee responsable jiite lu toll ni ab mairie nii la sentiment demee woon dem bay jàkkaarloog ay xale ci penc mi ay xale ci mbedd mi di saagante ak ñoom di leen saaga te xale yooyu nag kat def ñu wenn toor wudut tudd seen turu leader boo dee tudd seen turu leader yaa xam mën naa dem sama yoon def li may defe mais coxor goo xam ni moo nekk ci xolu gaa yi ndax lan dañoo xam ni ñoom politicien bañ daan def xam ni ñoom seen politique version bu obsolète la léegi nekkatul à jour léegi ñi nga xam ni nag ñoo yor politique bi nga xam ne moo nekk à jour ñoom dañ leen a soxoree li nga xam ni moom lañ téye ci seen loxo te xam nañ ne loolu mooy li nga xam ni moom la àdduna soxla léegi wante bañ nañoo bàyyi lële nga xam ni lu ancien la dañoo xam ni baaxatul kenn bëggatu ko pour dikk ci lii nii non non seen xol mayu leen ko parce que pour ñoom créé wuñ ko rek seeni ñooñ créé wuñ ko rek dinañ soxor a bàyyi seen lu bon lay dikk ci lu baax li mais doomu aadama lu soxor lu yàlla may nit da nga koy nangu ci xol bu set